mais ba ga wulun yo ñoo gis dégg xalé yaa ngeene ma ngi ci lamb mais bobu nan leen waxoon dañ ne leen won dafa yomb ko bërgé ma seen ma seen mo do do bala kay bakay mo wax leen ko mais biñu démé ma ñam mais li mo musti am ci lamb lamb leen mo ci démé gay dañé ma xaké ñu ñoo wax da yo xam na mo ci lamb lamb xalé mo fi gëlé ma bu la ci kenn nax xalé mo mën ma mais yottam bu xasse pam 40 ans 45 ans am soxna xalé bi doon boy am 25 ans 26 ans bi entraîné bi yewu fajar mo ne dang koy nan par sorté ko ngay galaj galaj yi do dara bébé ko di wé ko bëré wax no mais bëré bu reuy na par ta jaxal kenn ci rek rek quand même han rek bëré bu koy gën mo ñëw bëré bu reuy war ta jaxal kenn ci rek ñata drapeau la fi gatt ko présenter Sénégal tay di mi ngi ci demé vraiment mon beureu bi jaxul xamone na ni doole rek li rek la doole doole mo doole mo meun lepp ci sport wone la jëm ngi fi mu jëm ko neex bo len wax le dama ka pala gay amul bon dal bu rax nañ ko c'est ci dina rek pala gay tafatin wala tafatin rek la amul ko ha la guerre amul combat rek rek mom fu mara dem bari waye nak mok balla gay don na neex han yo kan wala gene ah ya taw bon balla gay day nit bare taw bare balla gay mar la mais est ce que atan na legui rek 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 la lay taw wa da ko yo gisul mo do mo ci dara balla gay mo ci dara mom nga ko def non mo do ko tuna bare non dafa ne modlo mu dara ci bomba gay ah waw bomba gay du nu ben la non la boy ñaan non la defon la gros boy bawol console gogu yé da leena taxañ ci sey sey bëru ñu ko té lamb bu yatt ah non non du yatt bé biñ tonni fa la wara jëm ci lamb ndax bo xolé amana ana yenen boy ci bonde bonde lu mais digënté ma jën kay jaadu na ah mo mu tan di bëré ku daf mo talfa nak talfa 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 do télu sa mes ka talfa ma jëk ki dina ko jël ah ko sétal ko nan nga Ali Sey Ali Sey Ali Sey ak ama neex combat la xamunu naka la Serigne Ndiaye ni mutti su amna mu muy demé dox ko ko neex dal def ci dox ci wala ci bir la quoi rek rek ngi ci tek ñu ñanga tan kep ko soxla da ñu ñëwul ko ko def xala la xala la bomber bi waaw li le traité wa laaj na ko mu ne man dina xala dootu ñu ñu dal mais mom dafa non su jëlé ci rek mën na may ci tessance gëna ci ak ki ay dafa bëgg lu mu comfort tu xam légi nak problème moy koy ñaa parce que koy ñaa mo mëna nek roi des arts mais père dama sétlu ben affaire sa bu né jug leen taxaw ak bo ñaa ci ñi ndik ko ci lay bok di jëma nak moodu ko bëgg xol moodu fa la toll non non nak ko day woné bopom lamb mo mel non day woné bopom mo né ni mo ci prêt ah moodu lo nak lo paré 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 bi ko fa mais bo ñaa nim doon duwé est ce que ci ko bëgg moodu bu fi yaag ah dé da nga réd daané nonu kat ñaata nit la daan li mu daan ak li mu daan ñoom ñaar ñëpp ay calculateur la ñoom machine calculer la ñu yore ñoom ñaar ñëpp bokk mo def ci mbir ñoom li ko gëna neex ci lamb mooy benn benn
ben lolo sa bal kay du ko fay may ne yaaka nga ne xeer bi ñi wax dina ci am amul ñak so ñu xeer ouverture am be be ñi ñu ci am na ha nim nim man na ci am ñom ñaan yi ñu ñu bëre mën na non yi mais dama gëmul ni combat bobu di ñu ah non combat bobu koy buñ ci ñaan ni Thank you.